5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jàngeen jëf suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal ñu jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bile jotaayu xibaar yi lée dañuy àddu rek ci lu ñeel député bi di Guy Marius Sagna moom mu fësal ni sax ab sàcc rek dafa am foofee ca pencum ndaw réew ma ndax ma ngay wax ni foofee rek ca pencum ndaw réew ma dafa mel ni sax dañoo bañ a saytu rek lu jëm ci budget wu 20 milliards ci suñuy koppar loole nag mu gis ni mbir mu doy waar la waa itam àdduna ci gestion maanaam doxalinu budget bu mbas mile di Covid-19 ak tamit ca scandale yi am ca wàllu gestion bu budget bu assemblée nationale bi nga xam ne jamono ji war nañ ko mën a saytu bu baax a baax mu mel ni sax ab laaj la daal di samp ndax moomee mi ngi wax ni rek fi mu nekk nii nag fagaru moo gën rek faju te tamit nag askan wi war nañoo mën a xam waaye itam war nañoo mën a rek laaj ci njiitu assemblée nationale bi lee tey ji mu daal di fësal ci lu nu mel lan moo war a rek mu bañ daal di saytu compte rek bu 20 milliards bile foofee ci assemblée nationale ndax sax loolu bu ko defee rek day daal di violer article 24 ak 30 bu règlement intérieur bu assemblée nationale muy wax ni commission bi yore sax wàllu comptabilité bile ak contrôle bi nga xam ne nag moo war a saytu xaalis bi jëm ci crédit yi ñu dugal ca budget ya moomee deful benn yoon rapport bile loolee mu gis ni sax ab situation boo xam ne rek dafa doy waar jamono ji la ñuy daal di dund ba ci ñi leen di questeur yi ndax nag lu weesu rek ci trimestre bi commission bi nag moom wanewul benn yoon ay documents yoo xam ne rek war nañu mën a fësal yi le koppar yi ñu xayma woon fa lañ ko mën a dugal foofee ca pencum ndaw réew ma moom ba tey rek député bi di xamle ni nag fii ci Afrique la ñuy dund metti na jëm ci nag ay problème yu am ci wàllu casting maanaam ay daal di rek xool ci suñu njiit yi kan moo ci daal di rek jub ngir ñu mën koo jox nag li lu mel mu daal di koy saafara mu mel ni loolu sax ab problème la jëm rek ci système présidentiel la fii ci réew mi ba tax na sax njiitu réew mi nag war na mën a xool bu baax a baax nañuy saytoo rawatina nag maire yi ba ci président conseil départemental ak président bu pencum ndaw réew ma ba ci sax njiitu commission assemblée nationale.